versel ma talibi la ilaha illallah ay jaxawa ngi toj malako ay jesu la ilaha illallah mi ken musuko gis ay way maggi li soire tien traversel ma yon mani damay bëgg jomi wala damay bëgg waru ah lima gis tay jaxal nama lima gis tay musuma mani damay bëgg maggi delu na ganar ay way maggi delu na ganar ay way maggi delu na ganar ay way deuxième solo baangi nonu wa man damay bëgg jomi wala damay bëgg soppeku way li la la maggi li ngay daw bari na maggi delu na ganar ni ken mu ko gis la ilaha illallah Yang boy bëgg jommal.